asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 transfert Xavi Simons jamono bi waxtaan bu sori la digganteem ak Chelsea football club ci wàllum salaire ak yu nu mel na ni mbir mi li ci des bareetul Arsenal nag mu ngi ci ba léegi ak équipe bii di Bayern Munich Xavi Simons moom dem rek la gis kon lu mën a xew moom dina jóge foofu la di RB Leipzig bu na sukkandikoo taskatu xibaar yi waaye jamono bi nee nañu Chelsea moo jiitu gaay ci jamono bi ci li nga xam ne mooy wax ji ndax sori na lool ci mbirum contrat beeg li nga xam ne mooy wàllum salaire ak ya ci aju voilà foofu la ñu nekk ci jamono bi ci li nga xam ne mooy wàllu waxtaan bi Chelsea nag nu mu def dina jaay ay joueurs te ñii nii teg nañ leen ci marché bi ku ci mel ni João Félix Nkunku ak kii di Raheem Sterling ñoom ñett ñi moom ak lu mën a xew nee nañu dañuy dem li nga xam ne tam moo aju ci mbirum Nicolas Jackson nee nañu amaana mu dal di ciy topp voilà waaye ñett ñi ñu njëkk li muy Félix Christopher Nkunku ak Raheem Sterling ñoom ñett ñëpp jàpp nañ ne dañu jógee li nga xam ne mooy Chelsea football club voilà ñuy topp li nga xam ne mooy mbirum Nicolas Jackson boobu waaye nag ci kaw loolu itam ñi nga xamante ñoo di wax RB Leipzig ñoom dañoo bëgg kooku ñuy wax Chukwuemeka moom joueur Chelsea football club la moom itam ñu jàpp ne xëy na loolu ñuy tuddee voilà swap deal mën na am maanaam weccoo ci kaw weccoo boobu la nag du ñàkk am ku teg moromam comme Chelsea dafa yittewoo Xavi Simons xëy na mu teg ci koppar Chukwuemeka nag moom bu ngeen bàyyi xel foofu la ca Dortmund la nekkoon ndax Chelsea dañu koo able woon foofu kon xëy na mu des ci Allemagne waaye bii yoon ca RB Leipzig bu dee déggoo am na ci diggante ñaari club Dani Ceballos moom nag jamono bi nee nañu mën na jóge Real Madrid ci 15 jàpp 20 millions d'euros ban club lay dem nag foofu la waa ji nekk Real Betis bi nga xam ne ancien clubam la ñoom dañu ko bëgg waaye nee nañu koppar yi ñu teg ci taabal ji daal dafa xaw a néew moo tax mënuñu am déggoo seen digganteeg Real Madrid waaye daal 15 jàpp 20 millions d'euros moom du ñàkk mën na ko fa jëlee Dani Ceballos nag joueur bu am xarañte la ay jamono it abaloon nañ ko équipe bi di Arsenal ndax manqué temps de jeu dépp mu dellu Espagne ak léegi nag maanaam nekk li nga xam ne mooy titulaire ci équipe Real Madrid boobu jafe-jafe bu rëy la toujours dafay faral di jóge ci banc bi yenn match yi daal lay faral di am chance ngir daal di titulaire waaye ren jii jàpp nañ ne amaana bu dee 15 wala 20 millions d'euros teew na ñooñu di waa Real dinañ ko jaay Real Madrid googu sax ñu ngi xam ne numéro 10 bi nga xam ne kii di Luka Modric moo ko doon sol nee nañu fi mu ne nii kii di Mbappé la ñu koy jox voilà loolu nekkul communiqué bu jóge ci équipe boobu de Real Madrid waaye l'équipe moo ko xam ne depuis démb voilà mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi xibaar boobule ñu jàpp ne kon xëy na Mbappé mooy doon kii doon numéro 10 boobu ci kooku di Luka Modric doon nañuy tudd nag ku ci mel ni Arda Güler di jàpp ne ab candidat la bu dëgër ngir ñu jox ko bu dee Mbappé yi teewoon na ko jot na ne kon moom mooy ki koy sol di faral di sol numéro 10 xëy na ci club ndax bu ñu bàyyi xel nekkoon na foofu di Monaco nekkoon na Paris Saint-Germain waaye nag bu ñu bàyyi xel daanaka numéro ya mu doon sol 10 bokku ca di gën a ràññee ko nag mooy numéro 7 bi nga xam ne ba mu demee Real Madrid te fekk na kii di Vinicius Junior di ko sol xëy na ci équipe nationale bu France foofu moom moo doon woon numéro 10 bi ci kooku ñuy wax Karim Benzema voilà kon moo ngi noonu bu ñu sukkandeko daal ci l'équipe ne na kii di Mbappé mooy kii sol numéro 10 bi ci boobu di Real Madrid kii ñuy wax Idrissa Gueye ne nañu Manchester United da koo bëgg te na sax xëccoo bu metti la nekk jamono bi diggante mag Dortmund am na sax yeneen club yoo xam ne ñu ngi leen cay tudd bu ci mel ni Southampton ba ci Wolverhampton nee na ñii yëpp bëgg nañu kooku ñuy wax Idrissa Gueye bi nga xam ne daanaka juróom benn weer la def foofu la ca France ndax janvier bii la jógee Génération Foot dem foofu la di FC Metz waaye nag ci juróom benn weer yooyu wane na ci lu war a mën a tax équipe yooyu yëpp fëkk da wuuti ko ndax fi mu ne nii FC Metz monté na ci Ligue 1 bi te nag moom daf ci am liggéey bu rëy attaquant bu am xarañte la xale bu ndaw waaye nag mën a dugal lool Manchester United bi nga xam ne waxoon na leen fi bés yi ne dañoo bëggoon Nicolas Jackson waaye nag xaalis ba xaw na seer ba tax fi mu ne nii ñoom xëy na laa sawaraguñ ci mbir yi donte ne ñu ngi ci léewtoo ba tey waaye daal lu mën a xew ne nañu dinañu signé ab attaquant loolu la ñu waxoon donte ne mbirum Jackson ba tey ji leeragul waaye ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye bii dugg nañ ci di xëccoo seen diggante mag Dortmund Manchester United Dortmund fu mu ci dem baax na waaye tam Southampton ak ñooñu di waa Wolverhampton ñëpp ñu ngi leen ciy tudd Wolverhampton nag jaay nañu attaquant xëy na ñoom it dinañ yettewoo attaquant loolu it nekk mbir moo xam dinañu ko topp voilà kon Idrissa Gueye mu ngi noonu gannaaw juróom-benn weer yi nga xam ne moom la jot a def bitim réew bi mu fi jógee ak léegi toj na ko ba club yu mag yooyu di ko xëccoo lu ko jiitu xam ngeen ne kii di Papa Amadou Diallo moom itam ñoo bokkoon club FC Metz moom daal dina fay jógee wala dina fa jógee ndax Norwich City lay dem signé ji ca Angleterre 4,5 millions d'euros danañu moo aju ci transfert ba kooku moom ay mbiram sotti na Papa Amadou Diallo moom dafay signé ca Norwich City kon xëy na Idrissa Gueye mooy doon ka cay topp képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii
ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.